xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jaamu seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Bakary Diédhiou bokk ci député bu waa parti bii di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne kàddu yu Pape Sané yëkkati daal di jiiñ benn ministre bu bokk ci gouvernement bi ne kookee da doon amal akub corruption tàmbale na di perturber agenda wu gouvernement bi si li ni mel kii di Bakary Diédhiou ne démb di woon lundi le 10 février 2025 kii di Cheikh Diba di ministre des finances daa waroon a ñëw ci biir assemblée nationale ngir ñu daal di examiner projet de loi numéro 1 2025 bi nga xam ne day wax ci réglementation bu jëm ci microfinance waaye ne li ni mel nag mujjut a am démb ci réew mi di Sénégal te ne lu ko sabab du lenn lu dul kàddu yi nga xam ne kookee di Pape Sané di akub chroniqueur bu nekk ca biir Walfadjri moom moo ko yëkkati woon ne li ni mel moom moo sababoon ministre bii di Cheikh Diba daal di wax que ne dafa daal di am akub empêchement ba li ni mel daal di sabab ñu daaxoon démb plénière boobee ñu waroon a am biir assemblée nationale daal di koy andi tey ngir ñu daal di soog a mën a amal nee nag li ni mel war naa daal di sabab bépp journaliste bu nekk ci réewu Sénégal bépp chroniqueur wala bépp nit bu am influence boo xam ne buy wax Sénégal yi dañ koy déglu boo yëkkati ay kàddu na daal di xool bu baax a baax lu muy daal di wax ndax ne moom gëm na bu baax a baax que ne kàddu yi nga xam ne moom la kookee di Pape Sané daal di jibal ne du ay kàddu yu wër te ne li ni mel daal di nay sabab mu daal di perturber agenda wu république boo xam ne ci ay tolofu askanam lay daal di dox di fexe nu mu koy saafaraa donc ne képp ku toog ci plateau booy àddu del wax lu la leer. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.